kii di Habib Sy nekk ab mbër ci élection présidentielle 2024 yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal moom moomee nekk candidaturam boobee terewul benn yoon mu parrainel ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye ginnaaw bi nga xamante ni président Ousmane Sonko def na ko candidat ci élection présidentielle yi nga xamante moom la ñu dëgmal kii di Habib Sy moom moomee nekkoon fi ay jamono sax ministre ci ancien gouvernement bi nga xamante ni mooy gouvernement bu Abdoulaye Wade. moom moomee nag ginnaaw bi nga xamante ni seeti woon na kii nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko ci prison ba mu nekk ba mu génne yëkkati woon na ay kàddu wax lam fa fekk waaye moom moomee nag ñu gis mu fësal ci réseaux sociaux mi ne moom mii daal parrainel na ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye te réccuwul ko benn yoon donte moom candidat la waaye moom mii daal toujours mu ngi ci ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko di ko jàppale fu mu mënta nekk ak nu mu ko mënta jàppale toujours tamit mu ngi ci wetu ñi nga xamante ni ñoo di population bi di dox ci li nga xamante ni moo di seen bëgg-bëgg moom moomee nag di Habib Sy ci fàttali bokk na ci coalition bi nga xamante ni moom la ñuy wax Yewwi Askan Wi bokk na tamit ci mouvement bi nga xamante ni moom la ñu créé fan yi rek di ko woowee Lacoste.